الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين أما بعد. mbokk yi gannaaw di sant Yàlla mi nga xam ne moo njëkk Yàlla moo wane man maay awwalu moo mujj nee na maay aaxiru nee na li feeñ ci man la maay zaahiru aussi nee na man maay baatinu wal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu loo war a xam la nag parce que Yàlla moo ci Alxuraan rek war nga koo xam. Yàlla nee na maay awwalu maay aaxiru maay zaahiru maay baatinu monde bi dara nekk fi woon Yàlla nee na man kenn rek maa fi nekkoon kenn wettali ma ndax soxla moo nee na aussi ñëpp danañ dem ma des fi man Yàlla nee na li ngay gis yëpp zahir bi ngay gis yëpp Yàlla nee na man la aussi nee na baatin bi li nga mënta gis Yàlla nee na man la ñu nekk tey ci ñaar fukki fan ak ñeent 29 Chaban ci lañ nekk mu nekk bés boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mën nañ cee gis weer bi 29 Chaban 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 29 bii ñu nekk tey hadis nee na mën nañ cee gis weer bi wala dinañ ci seetu weer maanaam koor gi mën naa nekk suba ndax kenn ci jullit bi ku maanu rek su gisee weer yi mën nañu war suba ndax 29 weer bi da koy feeñ léegi nag mu ne tey su fekkee Ousmane bi dafa lënt ba gisu leen ko mu ne suba amul benn sikki sàkka dimanche bi moom da ngeen ko ah tey werante mën nañoo wax mën naa génn wala mën parce que mooy 29 waaye mu ne bu fekkee dafa am lu miis lëndëm na kenn gisu ko déclaré wuñ ko mu ne boobaa fekk mbiru matal leen 30 jours matal leen 30 jours ah mu tolloog 28 février ci 2025 ci gàddaay ak Isa ba léegi ñu nekk di jàngat weeru koor jàng nañ ci lu bëree bëri ci vendredi yi passé pour waajal ko weer wi nag ki ko son dëgg-dëgg mooy alquran maanaam bu ñu waxee weeru koor weeru la waxoon weeru alquran parce que yàlla moo ko wax yàlla mu ne shahru ramadan allazi unzila fiihi alquran weer wi ci laa wàcce alquran mu ngi la jaamu yàlla yi gën a màgg ci weer wi mooy jàng alquran ak sarax bu ñu la waxee jaamu yàlla yi gën a màgg ci weer wi mooy lan mooy jàng alquran ak sarax yàlla mu ne alquran moom wàccee naa ko hudan linnaas gis nga ba léegi nga war a def attention ci jàngale alquran moo ne waa alquran bii nga ñuy jàngaloo xale yi di ko mokkal yàlla di ci wax nit ñi di ko màggal ñu jëfee arab yi pour lan la yàlla mu ne objet bi yëpp lenn rek kese la mooy lan mu ne hudan linnaas kon yàlla nit ñi ñor nañ ko de yàlla alquran bi li ngay wax yëpp da leen pour lan pour nit ñi jub hudan ma orienté nit ñi hudan linnaas jub boo xam am na jub boo xam ne nag ñëpp ko moom tout le monde mooy orientation bi nga xam ne yàlla indi na alquran
ne la lii baax na lii baaxul mais am na beneen juma am na beneen jub boo xam ne yàlla nee na kooku moom man maay seet ku ma neex ma def ko ci yow kooku mooy tawfiix yàlla mu ne am na koo xam ne man lay neex ba orienté bu sama bopp am na fooy boo xam ne nag publié naa ko ñëpp mën nañ cee jot ku nekk liir xam règlement intérieur yi yow lay neex nga topp yow lay neex nga ñàkk a topp mais am na koo xam ne liiru sa fooy bi mais yàlla moo jël décision rek ne kii dama koy orienté yàlla may jub kooku mu ne hudan linnaasi aussi wa bayyinaatin min al-hudaa wal furqaan aussi alquran dafa ñëw pour leeralal la li baax ak li bon li baax ak li bon ñu ne la préparel nga jàng lu bëri nga jàng alquran lu bëree bëri ci weeru koor ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne nee na képp ku jàng benn xaraf benn moo rek boo ko jàngee ci alquran nee na yàlla dana la bindal tuyaaba boo xam ne benn bi da koy multiplier mu nekk 10 Yonent bi ne waxuma ne alif laam miim xaraf rek mu ne alif xaraf la laam xaraf la miim xaraf la maanaam boo ne alif rek point yaa ngi yéeg alquran ki ko mokkal dafay ñëw nekk intervention diggante moom ak safara bés pénc daf koy shafaa daf koy romb yowmal qiyaama bu ñu waxee shafaa nag bu ñu waxee intervention mooy koo xam ne normalement warutoon a dugg bokk waaye nag lu am lu ko boole mooy bokk na ci li la mën a boole te bokkoo woon mooy alquran xam nga alquran wax na ne xalatu amalan saalihan wa aaxara sayyi'an asallahu an yatuuba alayhi yàlla ne ki mélangé yu baax ak yu bon mu ne innal xasanaati yuzhibna sayyi'aati yu baax yi léegoo la day avancé yu bon déglul jàngale alquran yàlla nee na ki nga xam ne léegoo leen mu def lu baax waaye léegoo leen mu rëccile def lu ñaaw yàlla mu ne yu ñaaw yi mën naa rafet mën naa raxas innal xasanaati jëf yu baax yi yuzhibna sayyi'aati dafay évancé yu bon mu ñëw ñu ne ko réglé nañ gis nañ dëgg yàlla yu bon yi dafa bëri waaye daal li la may sens rek mooy alxuraan bi nga mokkal li la may sens mooy sarax bi nga joxe li la may sens mooy école bi nga taxaw li la may sens mooy lu baax li nga def li la may sens mooy ndongo yi nga teral dana am ñu ñëw bés penc ñu rek leen ñoom ba pare seen dara baaxul ñu ne malheureusement dañaa war a pine de waaye li la may sens mooy alxuraan bi nekk ci sa dënn waaye amul li la may sens ndax da ngaa sant nangam de loolu ay naxaate la loolu ay naxaate la alquran def na yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi papa day daw doom nijaay di daw jarbaat parce que léeg-léeg mën na la may ma dara yóbbaaleel ma nangam wala jàppale ma fii mu ne waaye nag jëf ju baax gi nga def yow alquran da lay jàngal ne mu ne jëf ju baax bi nga def mu ne boobu rek moo la mën a jëriñ waaye danaa la yóbbaale danaa la defal lii ak danaa yooyu yëpp ay wax kese yooyu fii la yem waaye fële illaa rek sën taxaw ba sa tànk kottu rek kenn mënta jëriñ kenn lan moo la mën a jëriñ nga ne alquran bu ma jàngoon ci weeru koor bi mën na maa jëriñ moom la hadis bi di jàng nii ne fa inna alqurana yashfau li saahibi yawm alqiyama moo tax ñu ne jàng ko lu bëri ci weeru koor mbooleem langue yi ñu traduire na ci alquran waaye itte rek aussi hadis bi nee na soo bokkalee alquran wala nga koy jàng bés penc ay classe lay nekk ay classe comme nga dugg ci avion bi rek am na première classe mu ne ñooñu nag ñooñu nga xam ne wa ya'lu manzilatuhum wa darajatuhum mu ne ñooñu nga xam ne bu fekkee tànk la ñoom ci biir tànk ba la ñu nekk ñi nga xam ne dañoo itteewoo alquran
ñu ne ñooñu bés pénc dañ leen di xàmmee ay ambassadeur la ñu nekk ñu solo leen ay yëri nuroo ñu ne ñii kat ñooy ñi nga xam ne ñooy borom alquran yi ñu daan jàng alquran moo tax ñu lay ñaax pour weeru koor weeru alquran la nga préparé ci hadis nee na ki jàng alquran sax di ci sonn moo ëpp tuyaaba ki nga xam ne mënul waaye mi ngi ci di liir mu ne kooku ñaari yoon lañ koy fay ndax itti bi mu ci def gis nga ba léegi beneen hadis mi ngay jàngal ne la am na ñoo xam ne problème yi xew bis penc yi ñoom duñ ko ragal parce que ay akbar ak yu xool malaaka yeeg problème yi fay xew ne am na ñoo xam ne ñooñu seen yoon nekku ci loolu ñu ne ko yàlla mooy ñooy ñan ak ñan mu ne ki enu alquran ci la bokk mu ne aussi koo xam ne jàng na alquran xam ko waaye mu jëfe ko ku jàng alquran mokkal ko kooku nee na bu gaa yi di tiitu tiit bés penc ak kan mu ne ak koo xam ne topp na yàlla topp yonent bi topp ay kilifa xoolal jàngal islam rek mu ne bokk na ci ñi nga xam ne bés penc problème yi nga xam ne day jax-jaxal nit ñi di leen ragal loolu ñoom du leen ittee du leen duñ ci bokk ki nga xam ne topp na yàlla topp yonent bi topp kilifa waaye sa papa wax ba pare nga ne ko danaa ci xool di ngay xoolal xaar ma fii mu génn dem nga génn dem xam nga bu ñu waxee kilifa ci ki nga xam ne nii dafa am kaddu ci yow ndax jur gi mu la jur wala ki nga xam ne dafa am kaddu ci yow ndax xaalis bi mu lay jox parce que ki lay fay sa kilifa la de weer ki lay jox nga yóbbu ci sa njaboot sa kilifa la nga jaay ko ay heure mu jox la mission mu génne nga defee ko ni mu la neexee waaye nag yàlla mu ne ñi nga xam ne ci làmmiñu sallallahu alayhi wasallam liñ seqal nit ñi dañ koy respecté mu ne ba léegi ñooñu yàlla nee na bés pénc dinaa leen cëral waaye témoignage bi rek mooy ki nga xam ne mokkal alquran waaye bële dafa am importance parce que li nga seqal nit ñi yàlla nee na boo ko respecté ma defal la ay teraanga beneen ñetteel bi mooy koo xam ne noddu na juróom-ñaari at boo xam ne nag nekk fa naan nit ñi jox leen ma lii wax leen ma lii dafa noddu rek te yàlla tax nee na kooku aussi problème yi xew bés penc du ci bokk am na ñoo xam ne dernier jour dañuy ñëw rek ñu lala leen te plus ne leen jàll leen yéen amu leen problème ak kenn jàll leen am na ñoo xam ne ñaan toog leen fu leen bañ a réglé seen bi gis nga suñ thème bi tey di wax ci alquran importance bi mu am parce que weeru koor weeru alquran la jàng nañ fa tey jàng nañ mën tuubi jàng nañ façon koor yi waaye tey ñu ngi bëgg a jàng li nga xam ne moo ëpp solo ci weeri koor bi mooy nga ci jàng alquran di ci jàng alquran même boo mënul jéemal parce que yéen bi def ne jàng xam-xam bi nga juddoo ba keroog bi ñu lay sàngee suuf da ko war a sànq mag nga daal looloo jàng yow mais xaw ma ko jëm koo xam parce que ñu bëri li leen tere xam mooy rek man daal fi ma toll nii rus naa leen di jàng fi ma toll nii rus naa ñuy jàngal ma non loolu dafa bokk ci ñàkk modeste yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo rëy dafa am benn bunt spécialement bu ñu duggee safara rëy baaxul loo xamul jëm koo xam moo tax weeru koor weeru alquran la bu jotee jëlal ñaari waxtu ñetti waxtu yaa xam def ko ci alquran aussi alquran boobu jaamu yàlla kese de nee na am na ci loo xam ne boo ko jàngee yow ci sa bopp yow mi jàng alquran bi am na ci intérêt bu rëy nga ne mooy ban mu ne Yàlla ne fa iza qara'ta alqurana fasta'iz billahi mina shaytani rajim booy jàng alquran musulul yàlla ci seytaane te yàlla da lay musal ci seytaane te di yàqu yëpp seytaane moo ko waral fi ñuy jàngee alquran seytaane du fa jege yàlla da lay musal ci seytaane mooy wax ci làmmiñu nit ki ba mu wax lu mu war a wax seytaane mooy laxasu ci tànk bi ba nga dem foo war a dem
seytaane mooy laxasu ci loxo bi ba nga signé loo war a signé wala nga jël loo war a jël mu ne nag jàng alquran bi day jaar sa diggante ak seytaane kon jàng alquran am na solo su nekk noonu ak dara sax li nga xam ne boo jàngee alquran rek yàlla mësale ci seytaane jàmm ba pare alquran di wax yow mu ne afala yatadabbaruna alquran afala yatadabbaruna alquran mu ne nit ñi su fekkoon li ñuy wax ak li ñuy bind ak li ñuy appliqué dañ koy jëlee ci alquran du ñu am benn problème est-ce que nit ñi ñu ngi toog di xalaat décision yi ñuy jël lan la ci alquran wax déedéet ma sàmm lu mu waxoon ma dem lu mu waxoon article nanga mu ne non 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 bàyyi leen loolu nee na fexe leen li ngeen di wax ak li ngeen di jëf ngeen di xool alquran lan la ci wax seen orientation la jógee ci alquran afalaa yatadabbaruuna alquran waxut jàng nii rek déedéet boo jàngee pare li yàlla wax ci alquran est-ce que yaa ngi koy settantal di xam lettre la boo xam ne yàlla dana ko bind tey jii wala président bi noonu lettre boo mënta lire bala ngaa tëdd da ko lire ku président bi noonu lettre tey wala ko am solo bala ngaa tëdd da nga xam lan la lettre bi di wax mais lettre bi yàlla daf ko adressé yow la ko jox kenn ku ne alquran lettre la boo xam ne yàlla jox na la mais li muy wax seetoo ko jéemoo koo xam sax yàlla mu ne du noonu de afalaa yatadabbaruuna alquran il faut ngeen nekk jël ay temps yoo xam ne da ngeen di déglu di settantal boo mënta firi nga déglu tafsir waaye oto boo xam ne musique rek tegal ma tafsir naa nga ne bàyyi loolu ah alquran ne ne il faut yéen ngeen déglu tafsir alquran ngeen koy settantal di xool li yàlla wax ndigal yi ak tere yi yonent bi jàng na ci alquran ne alquran dama ko indi yàlla dafa ko jox wa uhiya ilayya haadha alquran li unzirakum bihi wa man balagha nee na du kaamil bu ñuy rafetee oto wala kër non non nee na il faut sëriñ si borom xam-xam di waaraate di wax ak yéen ci alquran li unzirakum bi di waar nit ñi alquran pour waaraate la waaye sama maam nee na lii est-ce que loolu dëppoo na li alquran wax sëriñ bi nee na lii est-ce que dëppoo na li alquran wax sëriñ bi li mu wax su dëppoo ak alquran amul problème parce que traduire kese la waaye yàlla nee na bu ngeen di waaraatee li ngeen di indi ci témoin di jógee ci alquran wax ci kenn mooy yàlla nee na yonent bi nee na wa uhiya ilayya haadha alquran li unzirakum bihi wa man balagha yàlla ne ku bëgg a wax am nga foo waxee waxal li yàlla wax rek nee na bu leen orienté nit ñi ci seen bopp orienté leen nit ñi ci yàlla wa uhiya ilayya haadha alquran li unzirakum bihi wa man balagha aussi lu ñu war a bàyyi xel alquran ay yàlla nee na bu ñuy boo déggee fi ñuy jàng alquran déglul respect ci alquran bokk na ci ñàkk respect nga taal alquran ba pare nit ñi di wax gannaaw nit ñi di wax kay fayal parce que lii ay ndigal la yoo xam ne yàlla moo ko santaane yàlla nee na wa idaa quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun mais gannaaw yaa ngi waxtaan bi fayal alquran bi wa idaa quri'a alquran bu ngeen di jàng alquran wala kese di ko jàng fastami'u alquran mooy wax ndigal la bàyyi kenn waxu ko fastami'u la déglu leen li muy wax waaye waxu la mu ne wa ansitu ngeen bàyyi ko xel di ko déglu waaye benn waaye ne la taala alquran day aar kër gi rek nga taal coow li di jàmbar di wax fekk yàlla waxoo ko noonu daf ne taala alquran bi déglu ko boo ko mënta déglu boo nee ci leen nga fay moo tax ñu ne kii jàng alquran interdit nañ nga nekk ci peggam di ko jax-jaxal gannaaw mi ngi jàng bàyyi ko mu jàng parce que manqué woo respecté alquran nga manqué respect nga bokk néeg bi waaye nag alquran lay jàng nga ñëw dugg ci yeneen yoo xam ne amul benn importance fay la alquran bi waaye nangam leneen la ñuy déglu moo tax Ramadan weeru koor weeru alquran
alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun parce que même boo jàngul sax boo dégloo yàlla mën na laa boole kii jàng yëpp jox leen même yoon moo tax wasbir alquran wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum muñal yow mënoo mais ñëwal nga toog nga muñal ñi nga xam ne ñu ngi tudd yàlla xam nga malaaka yi am na ci ñu système parce que am na ñu toog di tudd yàlla benn waay romb toog moom mënta tudd sax yàlla mais romb na rek toog après ñuy fay benn malaaka xam nga rek gars yi ne ko kii bokku ci de parce que affaire bi tax koo na jóg de yàlla mu ne qu'importe joxaale leen bu ngeen joxee ñëpp mille jox leen ko mille parce que toog gi mu toog romb gi mu romb toog di bokk ci de parce que daf doon mu ne yàlla mu ne noonu gannaaw rek moom dagg naa itteem rek même mënul waaye mais toog na jox leen li ngeen fay gars yi fay leen moo tax boo mënta jàng déglu ñuy jàng aussi lu ñu war a bàyyi xel yàlla ne na wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura waaye xool aaya bi yàlla ne na boo jàngee alquran ma jël benn barrage teg ko sa digganteeg ennemis yi ak noonu yi ak ñi lay kereele ñëpp yàlla mu ne duñ la gis wallahi duñ la gis ci jàng alquran kese am na ñoo dañuy bàyyi alquran dem ci nit jox ko lu du jeex na ko nangam ak nangam mais lii moo gën a yomb wa idaa qara'ta alqur'ana ja'alnaa baynaka lii wax suñu borom la de ja'alnaa baynaka soo jàngee alquran ma def sa diggante ak ñi nga xam ne gëmuñ bay songaatee ijaaban mastura moo tax gars yi bu ñu wax xijaab boo demee ci arab yi xijaab mooy téere yooyu nga xam ne boo ko tekkee ñaan da lay aar ci nangam mais alquran yi ne ko ijaaban mastura mastuuran duñ la gis buñ jaaree fële fekk nga jaar fële fii la ñu doon kan fekk yaa ngi fële xam nga mastuuran léegi-léeg nit di bind yàlla jubloo ko wala mu bind ba pare yàlla ne du ma ko nangu parce que waa ji tooñ la alquran dafa am doole yàlla mu ne bokk na ci alquran yi def da lay wattu gars yi duñ mën ci yow dara ñu naan di am na gars yoo xam ne ñëw na ci bàññees ne ko ah noonu yi bëri nañ de ñii ngi kortu ñii ngi fetal ñii ngi sànni ay affaire ñii ngi nangam ak nangam bàyyi nga leen kenn ki muy yàlla dana ma aar ñu ne ko foo ko teg mu ne inni aqra'u qur'ana aqra'u zikra arif mu ne teguma ko fenn waaye rek xam naa ne maa ngi jàngal quran te xam naa li muy firi pourtant ay bi rek la leen doon junj de ñu ne ko sëñ bi sa oote bii am na ñu ko bëgg a taxawal de gis nañ ñoo xam ne ñi ngi dem ci noonu ndax leen sëñ bi day dofloo ay nit likkiti leen ko mu jeex am na ñu dem ci kortu kër yi ndax sànni leen ko kortu am na ñu jël sa tur di xaatim sëñ bi wax ñu dara sa mbir maa ngi tàkk ci kaw la waaye gars yi neen du jóg de wax ñu dara ñun ñu ne woon nii jaara nañ mu ne leen inni aqra'u zikra arif ngeen tëddee nelaw leen maa ngi jàngal Alxuraan te xam naa li muy firi wax leen maa ngi naan mu leen man li ma garanti bi ma am daal bi ci gën a rëy mooy ban moo ne man xam naa ne maa ngi jàngal Alxuraan te xam naa li muy firi dem leen ngeen nelaw moo tax exemple yooyu pour xamal ne suñu mag ñu baax ñi dañoo gëmul Alxuraan di ko jàng ci ñaan Alxuraan boobu moom la yàlla wàccee ci weeru koor aussi mu défi ci arab xam nga yonent bu nekk rek yàlla la jox miracle Moussa yàlla jox ko mu mën jabar Ibrahima yàlla jox ko safara Isa yàlla defaloon ko ku feebar bu la raayee rek nga wér yonent bi ñëw yàlla jox ko Alxuraan mu nekk miracle arab yi ne ko wax kese mën nañoo wax yàlla ne leen qul la in ijtamaati l-insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hada al-Qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walaw kana ba'duhum li ba'din zahira yàlla ne bismillah may naa leen da ngeen a wax ne Muhammad arab la comme yéen wax kese la wax leen yàlla ne nit ak jinne yëpp buñ dajee woon di dimbalante pour ñu mën a indi saar bi gën a ndaw duñ ko mën ci beneen aaya mu ne leen alquran lépp sax dafa bëri indi leen benn saar rek faatu bi suuratin
saar bu mel ni naatay naka kawsara parce que moo gën a gàtt ci alquran mënuñ ko feneen mu leen faatu bi ashri suwarin indi leen fukki saar mënuñ ko mu ne leen du wax yonent bi xam nga alquran jàngale na ne wala qad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar arab yi wax nañ ne Muhammad dafa am ku koy dicté bu guddee dafa am ku koy dicté léegi li mu ko dicté muy jël ñu ko yàlla leen di noonu de kenn dicté wu ko de ñu ne bu fekkee du dicté woykat la shaa'irun ba léegi ñu ni benn woykat bu mag moo leen daal li ma gis waa ji di wax daal parce que man xam naa moo leen arabi sha'r yi benn woykat moo leen man xam naa moo leen baxar yi xam naa ni muy woyee xam naa moo leen xeeti woy mais li muy wax mënu ma ko kii du woykat de ñooñu di fenti woy indi nañ ki gën a mag ci arab yi mu toogoon moom yonent bi jàng ba suratul Fussilat ba ci fa in a'radu fa qul anzartukum waa ji di loxo ma leen noonu wax leen leneen de ñu ne waaw kon nag njabarkat la kii njabarkat la xërëm day xërëm ñuy ñaar beneen xërëmkat aussi mu ne non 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 mu leen man xërëm baa fi daal ci mag xam naa fas xam naa mocc xam naa nangam xam naa ren xam naa lépp mais kii du njabarkat de parce que mbooleem li njabarkat yi def ñun mosu ngoo gis mu koy def wa maa huwa bi qawli shaa'ir qaliilan maa tu'minuun wala bi qawli kaahinin qaliilan maa tazakkaruun ñu ne waa lii lan la mu ne tanziilun min rabbil aalamiin yàlla moo ko wàccee mi nga xam ne mooy borom bi defi alquran boobu lañ jàngale tey pour nga bàyyi ko xel ci weeru koor ah pour nga bàyyi ko xel ci weeru koor parce que li la yàlla dig yëpp ci weer wi bokk na li koy gaawal mooy jàng alquran jàng alquran dana effacé yu bëree bëri yoo xam ne ay erreur la nga xam ne nekk na ci koor gi alquran ñu effacé ñu tëj xutba gi ci li yàlla wax ne wa laqad sarrafna linnaasi ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفرا yàlla mu ne pourtant mboolem exemple yi maa ngi leen koy defal ci alquran lépp loo xalaat rek yàlla mu ne wax naa teg yow ci alquran waaye nag malheureusement fa aba aksaru naas illa kufran lépp ci nit ñi daal ñoom d'accorduñ daal parce que ñàkk d'accord mooy lan mooy ne yaa ngi dégg mais doo appliqué yàlla mu ne ki wax dégg naa ko ki noppi xam naa li ne ci biiram décision bi mu jël xam naa lu googu nag moo mën témoin moo tax mu ne wa laqad sarrafnaa linnaasi fi haadha al-qur'aan min kulli mathalin fa abaa aktharu nnaasi illaa kufran mu ne li ma waroon lépp ci exemple pour wane ne maay buur nii laa bëgg ñu jaamoo ma indi naa ko ci alquran def naa ko waaye daal malheureusement lépp ci jaam yi gëmuñ dañuy naxaate rek waaw parce que boo bëggee wuruj yàlla wuruj yonent bi wuruj colère gi da ngay am problème si yàlla ne wuruj ma yomb de ndax décision bi nga jël xam naa nga ne ku nopp ki noppi xam naa secret bi mu noppaale ki wax li mu wax dégg naa kon anam foofu anamu ci kay kooku nag moo témoin ne moom xam na ne yàlla ne xam naa ne lépp ci nit ñi d'accord naa ko def ndax nit ñaa koy def rek moo tax ñu tëj xutba gi te nga bàyyi xel yonent bi nee na man tawaadaa lillaahi rafa képp koo xam ne da ngaa wàccee sa bopp ngir yàlla pas ngir nit ñi pas ngir xaalis am na ñoo xam ne modestie gi xaalis rek a tax modestie bi xaalis kese tax nga topp sa nawle koo xam ne mën naa am sa yaa ko ëpp jàng yaa ko ëpp jàng yaa ko gën a jub bu sumee daal nga jubanti parce que am na koy jubanti daal ngir yërëm ko te yàlla tax pas ki nga xam ne xaalis la ci jub aw islam nee na génn leen ci yooyu bu leen toroxal seen bopp wërsëg bi yàlla ko war waaye nag mu ne man tawaadaa lillaahi képp koo xam ne modeste nga te yàlla tax weeru koor jot na kii kat maa ko ëpp daraja maa ko ëpp alal waaye am na lu jaar suñu diggante aw ma kersa dem na ko baal ma mun lay wàññi waaye seytaane rek téye la waaye pourquoi nga koy baal wax ki nga xam ne yaa ko mag ana modeste
ki nga xam ne yaa ko ëpp alal ana ma des sa jabar kese la yaa ko takk indi ko ci kër gi lu tax nga koy baal wax yooyu yëpp ay seytaane la yoo xam ne moo lay tënk bañal man tawaadaa lillaahi def ko te yàlla tax demal nga baalu ji te yàlla tax moo ma tooñoon yàlla mu ne xaw ma loolu de booy baalu ji demal nga baalu ji rek moo la tooñoon yaa ko tooñoon nii nga mel nii la mel seen na ko ci ne nag damaa bëgg ngeen dindi yéri rëy ak riyaa ak ngistal am na koo xam ne bu làmp yi tàkkee mën na laa may 1 million soo ko fekkee néegam dërëm du la ko jox dërëm du la ko jox xam nga joxe dafa bokk ci buntu tawaadoo maanaam joxe li la yàlla jox dafa bokk ci buntu modeste mais am na koo xam ne yàlla taxul de lamp yi ñoo tax ak caméra yi ak nit ñi islam ne na bàyyi leen di wàccee seen bopp te yàlla taxul wàccee sa bopp lu baax la waaye ne yàlla tax am na koo xam ne li muy liggéey ci koñ bi di bale mbedd yi daf ko def rek di mbedd mi set romb xeer buy gaañ nit ñi nga toxal ko gis ñu mënta faju nga faj leen gis ñu amul ndogu nga jox leen ñu ndogu waaye nañ ko publier li ma joxe démb publier wu leen ko lu tax sarab bi caméra leen yónnee ma yooyu yëpp islam ne bàyyi leen na yàlla tax rek man tawaadaa lillaahi képp koo xam ne modeste nga waaye jëmmi yàlla ji tax boobaa gisatoo nit ñi yow mu ne kooku nag attention lu garaw ma coow mu ne rafaa yàlla nga ne la mu ne rafaa ma yëkkati ko nga ne képp koo xam ne wàccee nga sa bopp ma tax mu ne rafaa ma yëkkati la ma yëkkati bi nag mooy nomination yi yëkkati bi mooy kaaraange bi yëkkati bi mooy wërsëg bi yëkkati bi mooy barke bi yaa Allahu yaa Rabbi yaa ñu bind binduñ suñu bopp aussi yaa ñu gën a xam suñu bopp xamuñ tey la xamuñ suba la yaa Allahu yaa Rabbi ñu ngi lay ñaan ci sa kattan ci sa doole ci sa xam-xam suñuy jëf yëpp yàlla la ñaan yaa Allahu yaa Rabbi yàlla boo def seytaane bu dem nañu ba ñu def ngir moom yaa Allahu yaa Rabbi yàlla ñu tàggat ci jaamu yàlla yaa Allahu yaa Rabbi yàlla ñu dugg ci weer bi bismillah rahmaan rahim yàlla ñu ci génn ci alhamdulilah rahmaan rahim yaa Allahu yaa Rabbi yàlla nga leeral suñu bët yàlla ñu may ñu ooroon Sénégal yëpp man nga ko ci sa kàttan ci sa doole yàlla ba ñu féewale yaa Allahu yaa Rabbi suñu réew ak ñii ñu Sénégal yàlla ñu may ubbeeku ak naataange yaa Allahu yaa Rabbi yàlla ñu dépendre ci yow yàlla bu ñu dépendre ci kenn yaa Allahu yaa Rabbi loolu ñu bëgg a jox yàlla bu ko kenn mën a kare yaa Allahu yaa Rabbi ñu lay ñaan yàlla nga barkeel suñuy làmmiñ yàlla nga barkeel suñuy njaboot yàlla nga barkeel suñuy liggéey yàlla nga barkeel suñuy yëngatu yàlla nga barkeel suñuy dal yaa Allahu yaa Rabbi feebar yi bëri na yàlla ko saafara yaa Allahu yaa Rabbi nit yi bëri nañ yàlla nga leen di ci tàggee yaa Allahu yaa Rabbi ñun xobu bëri nañ yàlla nga leen libéré yaa Allahu yaa Rabbi yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la yaa Allahu yaa Rabbi yàlla nga aar suñu réew yàlla ñu may sécurité bu doy yàlla ñu musal ci fitna li feeñ ak li nëbb yàlla ñu musal ci bekkoor ak ñàkk yaa Allahu yaa Rabbi yàlla ñu may lépp loo xam ne ni teraanga la nga koy joxe te yaa koy joxe sa loxo la ne te yaay joxe ndimbal yàlla ñu ko jox yaa Allahu yaa Rabbi réew mi di Sénégal ñu ko amee yàlla nga leen may xel ak ay nopp ak ay bët yoo xam ne danañ mën a xam ne mbindeef yaa ngi nii waaye yërmande rek la ñuy xaar ci yow ah mbindeef yaa ngi nii waaye yërmande rek la ñuy xaar ci yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne méngoo nga mbiri jullit ñi nga oyofal yàlla oyofal ci yow mu ne képp koo xam ne nag diisal nga mu ne yàlla dina jëflante ak yow yàlla rabbi yàlla ñu may ñu oyofal yàlla rabbi yàlla ñu may ñu jéggale yàlla rabbi yàlla ñu may ñu fàtte yi passé nañ ko fàtte yàlla rabbi yàlla ñu may teraanga boo xam ne doo ko dindi mukk ci àdduna ak ci àllaaxira wax nañu àjjuma rek ne mu yàlla sa fi imaam ci toogee da ngeen ñaan yàlla toolu yàlla dana ko nangu الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة والفضيلة أمرنا أمرا بدأ بالنفس وثنى بالملائكة القدسي وثلث بالمؤمنين من جن وإنس وقال تشريفا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة والسلام في بلدنا السنغال. اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى خيرك. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. واقم الصلاة. الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء